na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñi ko njëkk a jot jërë ngeen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si bu sunu chaîne bi Darou Mouhty Vision ak tout ñoy leen ñaan ngeen wéy abonné bu baax tay partager vidéo yi moy tax saa yu ñu mëna dugal vidéo ak yeen tay ñu watañ li nga defal ci ñaan modi Aliou Sall nak ku xam-xam Macky Sall ku xam ak Sall te xam ki modi Aliou Sall nak mo jabar yu manam diso na ki modi Ndeye Sati rew mom Aliou Sall diso na ak mom manam waxtaan na ak mom mi am ci neene mo jël dogalu bi gën ci Sénégal manam mbolé njabotu rew mi njabotu manam ñaar ñu di politiciens yi moy républicain ñom nak manam kenn modi Aliou Sall nak mo jël dogalu ba waxtaan ak ñom ki am Aliou Sall mo wax na ne manam ñi nga ci ñu nekk ci way càmmoñ ñi ak way nday jore manam ñi nekk ci côté gauche ak droite manam loolu bo jëgi c'est-à-dire moy politiciens yi lay wax ci côté bobu mënu ñoy lay wara andano nekk ben te lepp lay ñom ñakay def andano nekk ben manam wacc ci suuf di campagne ci suuf di comme manam li nga gaay ñi ngi bëgg wajé ñom ñu wacc ci suuf di campagne ci suuf manam mu ci campagne ci suuf ngir sunu la wax yi ma ñi seen candidat yi nga ci man mëna jall rawat na mom batana ki wax danaka mom bopam lay kar ndax ki tax muy wax moy Amadou Ba mu ne batana ki Amadou Ba manam Amadou Ba mom mu ne li rek mo mëna doon li tax mo ci mo Amadou Ba ne li rek mo mëna doon manam mu sam doon lu man solo ina ci njiitre Macky Sall kon nak danaka Amadou Ba jamono Aliou Sall mi bu xol ñi mëna danaka mom li wax ci wax ni danaka mi mene dafa bëgg ki anci mari Macky Sall. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñi ko njëkk a jot jërë